asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara rek di leen dalalaat ci kër gi waaw fas yéene ñëw ak yéen comme niñ koy faral di defee rek xaw naa ko jël dugal leçon espagnol nag waaye ñëwaat naa tey ak beneen leçon waaw tey nag li ñuy waxtaane mooy características personales comme niñ ko defee woon ci anglais bi maanaam lépp loo xam ne day jëm ci di wax nit nan la mel maanaam nan la màndarga woo dafa njool wala dafa gàtt wala dafa ama baax wala dafa bon wala ama yooyu ci la ñuy ñëw tey waaw indi leen ci ay leeral yoo xam ne dinañ leen ko wax ci espagnol dugal ko ci ay phrase bu ko defee ngeen mën ko utiliser incha allah waaye balaa ñuy jàll tamit dañ leen di fàttali rek comme niñ koy faral di defee ci vidéo yi tamit numéro bi comme ni ngeen koy gisee noonu mu ngi noonu pour ñi nga xam ne bëgg nañ dugg ci groupe bu espagnol bi di jàng gën a xóotal seen jàng bu ngeen ma envoyé message ci numéro boobu incha allah dinaa la wax nan lay def ba dugg maanaam payoor geeg yooyu noonu yëpp nan lay defee nan lay doxee. bu ko defee ñu mën la dugal ci groupe bi nga continuer sa njàng gën a xóotal incha allah. alto wala alta comme ni ma koy faral di waxee espagnol dafa am góoral ak jigéenal bu dee góor la alto la bu dee jigéen alta mooy njool alto wala alta njool. yo soy alto dama njool maanaam man dama njool bu dee ku jigéen la nga ne ko yo soy alta bu dee ku jigéen mooy wax yo soy alta bu fekkee da ngay wax ak nit nag nga ne ko yow maanaam tú eres alta wala eres alta bu la neexee espagnol mën nga bindi yo bi mën nga bindi tú bi maanaam pronom personnel bi daal di dem commencer verbe bi kase comme par exemple ci phrase bi su ma neexoon ma ne soy alto bu dee ku jigéen mooy wax mu ne soy alta wala bu dee da ngay wax ak nit nga ne ko eres alto wala eres alta waaw. Él es más alto que tú. Él es más alto que tú. moom moo la gën a njool wala nga ne ella es más alta que tú. Ella es más alta que tú bu dee ku jigéen la. Ella es igual de alta que su madre. Ella es igual de alta maanaam si wàllum njoolaay moog yaayam ñoo tolloo xam nga ni yaayam njoole noonu la njoole igual mooy égal maanaam tollo. Ella es igual de alta que su madre. Bajo wala baja maanaam bajo bu dee ku góor mooy ku gàtt baja bu dee ci jigéen ku gàtt xam nga bajo wala baja. Tú eres baja da ngaa gàtt maanaam ku jigéen yow da ngaa gàtt. Tú eres baja comme ni ma leen waxee woon sànq tamit bu la neex nga ne eres baja dindi tú bi eres baja. Tu primo es más bajita que tú. Tu primo es más bajita que tú. Tu primo mooy doomi nijaay ju góor bu dee prima mooy doomi nijaay ju jigéen xam nga primo cousin prima cousine. Tu primo es más bajita que tú sa doomi nijaay ji moo la gën a gàtt. am nañ tamit flaco wala flaca. Flaco mooy ku ràgg ku sew maanaam koo xam ne dafa sew flaco wala flaca. Modu come mucho sin embargo es flaco. Modu come mucho sin embargo es flaco. Modu come mucho sin embargo es flaco day lekk Modu moom day lekk rek waaye terewul tamit dafa sew dafa ràgg xam nga flaco tamit wala flaca par exemple dinañ koy woowee nit par exemple mën nga gis nit koo xam ne xam nga xaw a ñàkk yaram tuuti ñu lay wooy flaco xam nga parfois sa gars yi di la wooy flaco wala flaca bu dee jigéen mais contraire bi maanaam duñ koy faral di def soppuñu ko parce que nit ki mën nañ cee gis boppam comme bu nekkee nit ku am yaram la gordo wala gorda doo ko wax am na ñu koy wax nag waaw parce que mais boo ko wax nit koo xam ne yow xamoo ko wala sequ leen ko waaw sinon mën na ko gisee neneen même flaco bi. Mi abuela bajó de peso, ahora está flaca. Mi abuela bajó de peso, ahora está flaca. Mi abuela mooy maam ju jigéen abuelo mooy maam ju góor mi abuela mooy sama maam ju jigéen bajó de peso maanaam dafa perdal yaram maanaam dafa jeex
ahora maanaam jamono jii está flaca dafa jeex maanaam dafa sew. mi abuela peut-être moom dafa amoon yaram mais dara dal ko wala yooyu wala jamono jàpp ko mu daal di sew jeex mu ne mi abuela bajó de peso ahora está flaca. nañ tamit gordo wala gorda. Gordo mooy ku am yaram maanaam ku pata wala gorda bu dee jigéen comme ni ma ko waxee woon sànq si flaco bi wala flaca am na ñoo xam ne maanaam miinante nañ mën nañoo wax mën nañ laa woowee gordo bu fekkee da nga am yaram ñu ne la gordo gordo wala gorda mais ñu def attention bu baax a baax ci ñi ñu koy wax parce que bu fekkee ne koo xam ne xamoo ko wala sequ leen ko boo ko waxee mën naa indi problème waaw kon ñu bàyyi ci xel. La comida grasosa te engorda. La comida grasosa grasosa mooy loo xam ne dafa niin dafa bëri graisse. La comida mooy ak lekk goo xam ne dafa niin wala lekk gu niin dalay pataaloo dalay am loo yaram. Hermoso, hermosa. Hermoso wala hermosa maanaam ku taaru mën naa doon góor mën naa doon jigéen boo wute nag anglais bi nga xam ne bu dee jigéen dana beautiful bu dee góor mu ne handsome. Espagnol am na hermoso am na hermosa am na guapo guapa tamit dinañ ci ñëw mais ñaar yëpp bu la neexee nga wuti jëfandikoo bu dee góor wala jigéen. Ella es muy hermosa. Ella es muy hermosa. Ella es muy hermosa. Moom dafa taaru. Ku jigéen ki moom dafa taaru. Él es muy hermoso par exemple bu dee góor. Él es muy hermoso. Fatou es más hermosa que Kiné. Fatou es más hermosa que Kiné. Fatou moo gën a taaru Kiné. waaye li ñuy wax rek maanaam taar moom ci bëtu kay xool lay nekk. waaw nit mën naa taaru ci yow ñaaw ci keneen wala mu ñaaw ci yow taaru ci keneen kon loolu moom daanaka bëriwul discussion. Fatou es más hermosa que Kiné. Guapo wala guapa moom it mooy ku taaru. Guapo wala guapa góor wala jigéen waaw. Guapo guapa. La mujer dijo que su marido es guapo. La mujer dijo que su marido es guapo. soxna si nee na jëkkëram dafa taaru xam nga waaw guapo. La mujer dijo que su marido es guapo. waaw parfois sax nga gis nit ñëw ne la hola guapo waaw na nga def taaru wala njëkk xam nga nuñ koy teggee si wala parce que duñ faral di ko wax moo tax mais espagnol mën na ñëw ne la hola guapo wala hola guapa xam nga loolu compliment la. Hablador wala habladora. Hablar mooy wax. Hablador mooy ko am dafa bëri wax waaw day wax rek. Hablar mooy wax. Hablador kon mooy ki nga xam dafa bëri wax. Habladora tamit mooy ki nga xam dafa bëri wax mais bu dee jigéen. Tu sobrino es muy hablador. Tu sobrino es muy hablador. Tu sobrino mooy jarbaat bu góor. Sobrina mooy jarbaat bu jigéen. Sobrino es muy hablador. Tu sobrino es muy hablador. Sa jarbaat bi dafa bëri wax. Inteligente maanaam ku muus. Inteligente góor wala jigéen noonu ngay wax waaw amul comme changement. Inteligente. Es joven pero muy inteligente. Es joven pero muy inteligente comme ni ma leen waxee sànq fii ma indi exemple dindi el bi bu ma neexee ma ne él es joven pero muy inteligente mais bu la nee nga ne es joven pero muy inteligente. Ndaw la waaye dafa muus dafa yeewu. Perezoso wala perezosa mooy ku tayel. Perezosa. Deja de ser perezoso y levántate del sofá. Deja de ser perezoso y levántate del sofá. Bàyyil sa tayel gi nga nekkee te nga wàcci fauteuil bi. Deja de ser perezoso y levántate del sofá.
deja de ser perezoso. Levántate mooy jógal maanaam nga jóg. Levántate del sofá. Gracioso, gracioso, graciosa. Gracioso wala graciosa mooy koo xam ne dafa xoromu. Gracioso, graciosa también bu dee jigéen. Es un hombre muy bueno y muy gracioso. Es un hombre muy bueno y muy gracioso. moom de nit ku baax la te xoromu. waaye ni mu baaxee noonu la xoromu. waaye par exemple, es un hombre muy bueno y muy gracioso. Es una mujer muy buena y muy graciosa. bu la neexee bu dee jigéen la. malo wala mala. Malo wala mala mooy koo xam ne dafa soxor ku bon. bon. Malo. Eres malo da ngaa bon. wala eres mala da ngaa bon bu dee jigéen. waaw malo wala mala mooy ku bon. Él es muy malo con su hermana. Él es muy malo con su hermana. Él es muy malo maanaam moom dafa bon lool si rakkam bu jigéen bi xam nga waaw moom dafa bon lool si rakkam bu jigéen. par exemple comme ni ma koy faral di wax rek fii moom par exemple espagnol boo liiree wala boo waxee di nga xam ndax hermana par exemple mooy rakk bu jigéen du jar nga naan comme wolof rakk bu jigéen wala hermano du jar nga naan da nga xam ne ku góor ki la ñuy wax rakk ju góor. waaw mais wolof il faut nga yegg ci pour nga xam ndax waaw rakk bu góor ngay wax wala bu jigéen. Él es muy malo con su hermana. kon sama gars yi mu ngi noonu rek comme niñ koy faral di defee rek di leen fàttali ngeen di baamtu bu baax rek di faral di ko nafar. waaw di ko nafar te tamit ñi nga xam ne ñu ngi télécharger vidéo yi maanaam par exemple bu ma dugalee vidéo ñu télécharger ko loolu dina leen arranger yéen ñi ko def waaye ñun ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg chaîne bi di gën a tas di gën a siiw bu ko defee nit ñi mën koo xam loolu du baax ci ñun parce que li ngeen di ñëw di ko seetaan ci suñu chaîne YouTube bi mooy tax YouTube di ko wan ñeneen parce que dina xam ne kon que nit ñi ñu ngi intéressé wu ci vidéo bi kon xaaral ñu wan ko ñeneen mais bu fekkee da ngaa ñëw seetaan benn yoon daal di koy télécharger dem maanaam boo amatul activité rek YouTube da koy classé ne la dootu ko wan kenn parce que YouTube algorithme bi noonu lay doxee moo tax à chaque fois ñu leen di wax dee leen commenter ak di partager bu ko defee ñu xam ne que nit ñi ñu ngi wane seen maanaam njariñu vidéo bi moo tax ñu ciy ñëw à chaque fois léegi moo tax loolu mooy tax YouTube di ko jël di ko wan ñeneen waaye bu fekkee ne da ngaa ñëw seetaan daal di télécharger dem toog bu demee noonu bu continuer mën nañoo dem ba ñun tamit dootuñu ci gis benn intérêt boo xam ne dina tax ñu dugal vidéo kon ñu ngi leen di ñaan bu fekkee da nga naan télécharger di ko envoyer ñëw wala di ko denc sa téléphone nga bàyyi ko tey boo soxlaa seetaan nga ñëw seetaan ba fa nga mën a yem après YouTube bi moom du fi jóge bu ma ko xasee dugal fa lay des boo lëgee boo ñëwee seetaanaat ba fa nga mën a yem bu ko defee ñun tamit loolu dinañu arranger bu baax ku ci mën a partager tamit di mën a commenter ñu ngi lay ñaan nga di ko def parce que noonu ngeen mën a jàppe ci liggéey bi waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.